bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gërëm xalifaam Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu di gërëm xalifaam muy Mawlana Cheikh Ibrahim waaye di gërëm seen xalifa ñoom ñëpp di Mawlana Cheikh Ibrahima al Khayri di sant yàlla ci Yonent bi ndax ci moom la yàlla jaarale sariya di sant yàlla ci tariqa ci jaamu yàlla bi nga xamee ne ci moom la ko yàlla jaarale muy Seydi Ahmed Tidiane waaye di sant yàlla ci xaqiqa te mooy faydu ci jaam bi nga xam ne moom la ko yàlla jaarale muy Mawlana Cheikh Ibrahim waaye di sant yàlla ci maarifa bi nga xam ne yàlla nga ko jaarale ci jaam bi di Mawlana Cheikhul Khayri Yonent moo wax ne yàlla wax na ne jaam bi santul ma feek santul fi ma jaarale xéwal gi ci loxoom abdi lam yaskur ni ida lam yaskur ma ajraytu ni'mata ala yadi aw kama qaala kon su ko defee moo tax ñu sant Yonentu sant Cheikhu Tidiane sant Cheikh Ibrahim sant Mawlana Cheikhul Khayri sant yooyu yëpp ñu sante ko yàlla subhanahu wa taala tey suñu waxtaan dañ koy tënk rek ci ñaari point wala ci benn point boo seetee Ibn Arabi tamit dafa am benn wax bu mu wax boo xam ne ci biir tasawuf am nañu ca seen dëggu rëccee waaye am na ñoo xam ne seen dëggu rëccu ci boo ñëwee fii tamit ci Cheikh Ibrahim ci biir taalibe Cheikh Ibrahim yi am na ñu seen dëggu rëcc waaye sant yàlla xadara bii moom yàlla musal na ko ci ñooñu te mooy lan mooy ñàkk a ràññee fana ci yàlla ba jaaree ca gëm ne nit mooy yàlla ñàkk a réeree fanaawu ci yàlla ba jaaree ca gëm ne nit mooy yàlla Ibn Arabi tamit dafa wax ne arabu xaqun wala abdu xaqun balaa ñu continuer sax am na taalee bàyyi foog ne bàyyi ko wax am na taalee bàyyi wax ne bu ñu demee ci téere bàyyi pour ñu xàmmee li bàyyi wax ak li bàyyi wax du bëri kon li ñu njëkk a xamle mooy waxu Cheikh Ibrahim du waxu Cheikh Ibrahim Cheikh Ibrahim da koo indi lan moo tax mu indi ko nag dafa am lu mu doon wax bëgg caa jaaree leeral wax Ibn Arabi tamit dafa ne arabu xaqun wala abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fala abdu mayitun wa in qulta rabbun anna yukallaf li mooy bayti Cheikh Ibrahim dañ ko laaj lan mooy kawnu lañ ko laaj kawnu mooy lan mu ne al kawnu mazharul uluhiyya kawnu mooy feeñuwaayu yàlla kawnu bi du yàlla mais mazharu yàlla la foofu nag dana laaj taxaw parce que am na xalifa yàlla bu nekk Dakar bu ne bismi mooy ahadiya di kawnu maanaam bismi mooy yàlla te mooy mbindeef bi bismi mooy yàlla allahu ahad comme bismi mooy ahadiya allahu ahad moom yàlla moom nga xam ne mooy kenn yàlla mooy mbindeef bi kon kooku xam nga ne ndëggam rëcc na bu yàgg fii nag ngay xamee ne waa ji doon wut ci Baye ndax Baye wax nañu lan mooy kawnu Baye nee na kawnu du yàlla mooy feeñuwaay yàlla nga ne yow yaay xalifa Cheikh Ibrahim ba pare ne kawnu mooy yàlla yaakaar naa jaami yàlla bu mel nii suñ koy gërëm gaa yi koy gërëm dañoo maîtriser wul lañ wax la mu wax moo tax ñu koy gërëm waaye buñ maîtriser woon la muy wax duñ ko gërëm dañuy xam ne kii noonu Cheikh Ibrahim na ci biir Baye Niass
bàyyi nee na al kawnu masalu uluhiyya kawnu bi mooy feeñ waay yàlla xam nañ lan mooy mutazaahir nag ak masar yaakaar naa nit bu doxee nag ummuhaat ba pare xàmmeewoo masar ak mutazaahir kon ummuhaat bi ni nga ko doxee baaxul ummuhaat bi baax na waaye ni nga ko doxee baaxul Cheikh Ibrahim nee na al kawnu masalu uluhiyya jaamu yàlla yooyu nag du ñàkk am na ci ñu bokk ci ñoom ñu ko jàng waaye sëriñ bi xaw na ko yàq ba pare te xalifa yàlla xas na ko yàq ba pare loolu nag li muy tegtale mooy jaam bi lii yonent doon wax ne yow yàlla wan ñu dëgg muy dëgg te wërsëgal ñu topp ko jaamu yàlla bi su juumee su dee ba gis ne dafa juum dafa doon dëppaat waaye nag dafay nekk jaamu yàlla waaye su fekkee ne dafay oote wa jaamu yàlla te du jaamu yàlla bu gisee ne daa juum day rëy dëppaat maanaam na rëy nag mbindeef mu ko sàngoo yërëm naa sa bopp ruuxu googu di génn wéy kon am na loo xam ne rëy rek lay tegtale dem ba xam ne li ma wax du dëgg wala sama sëriñ li mu wax du dëgg waaye nga ne doo ci dëppaat Cheikh Ibrahim mu ne al kawnu masarul uluhiyya kawnu mooy feeñu waayu yàlla bi naka noonu Cheikh Ibrahim wax na ne al insaan yuridul wusul ila Allah wa baynahu wa bayna Allahi hijab wa hadha al hijab huwa al kawn doomu aadama dafa bëgg a xàgg ci yàlla waaye li dox digganteem ak yàlla mooy kiiraay bi ñu ne ko kiiraay bi lan la mu ne mooy kawnu bi kon su ko defee kawnu bi mooy kiiraay bi nga ne kiiraay bi mooy yàlla kawnu bi mooy kiiraay bi te kiiraay bi mooy li dox diggante jaam bi ak yàlla léegi nag imaginel nag li dox diggante jaam bi ak yàlla benn sëriñ bu mag feeñ fii Dakar ne li dox diggante jaam bi ak yàlla mooy kawnu bi mooy yàlla kon su ko defee da ngay foog ne xàgg na ci yàlla fekk xàggut ci yàlla ñaar rek moo am nag yàlla ak yaali yàlla ak yaali kon da nga àggut ci yàlla waaye ci kiiraay bi la xàgg waaye xàggut ci yàlla wa baynahu wa bayna Llaahi hijaab bàyyi ne wa haazal hijaab huwa al kawn kon kawnu bi mooy masal uluhiyya ay al ma'luhu uluhiyya bu ñu ko waxee mooy al ma'budu al mustahiqu li ifradihi bil ibada mooy ku ñuy jaamu koo xam ne dafa yelloo ñu kennal ko jaamu kooku mooy yàlla kon su ko defee ku dul yàlla buñ lay jaamu ka lay jaamu du suufeel boppam si diggante ak moom ba pare du la bëgg daf lay jaamu nii rek parce que yàllaa ko amat tàggat ko mu lay jaamu waaye yàlla moom ci boppam da nga koy jaamu ba pare di toroxlu ba pare di ko bëgg kooku mooy al ma'lum léegi nag kon kawnu bi mooy masaru uluhiyya kon uluhiyya mooy mutasaahiru kawnu bi léegi nag mutasaahiru kawnu bii nag mooy ku ñuy jaamu ba pare bëgg ko ci jaamu ko ba pare di suufeel suñu bopp kooku mooy almaluhu mooy ku ñuy jaamu ba pare mu yelloo ñu jaamu ko yelloo ñu kennal ko ndax moo bind képp ku ñuy jaamu ci kawnu bi te bindul dara dañ koy jaamu rek ndax réer waaye yelloo ñu jaamu moo tax évéer yi boo leen laajee ndax lii ngeen di jaamu moo bind asamaan suuf dañ naan a déedéet waaw ku bind noo koy jaamu kon masaru uluhiyya mooy kawnu bi bàyyi na kawnu bi ba tey ay al wujudul majaas yi mooy wujudu majaas allazi mahaqahu al wujudul haqiqi mooy wujudu majaas bi nga xam ne wujudu haqiqa bi daf ko fi jëlee waaw li fiy jógee nag nga ne mooy yàlla kon jaamu yàlla bii xamul yàlla gaa yi nag dañuy foog ne soo mënee wax bayti bàyyi mokkal ko sama xadara mokkal ko tax na nga xam ko déedéet moo tax da ngay gis ay jaamu yàlla ñëw ne moom dafa mokkal waxu bàyyi sama xadara ñoo mokkal waxu bàyyi baax na waaye nag jaamu yàlla bi dafa war a xam fan la royee mokkal waxu bàyyi man ko royee Mauritanie waaye jikkoo porox nag day am yow da ngaa mokkal waxu bàyyi sa taalibe yi dañ koy mokkal su fekkutoon jaamu yàlla bi amul jikkoy porox danaan lii na maa ngi ko jëlee Mauritanie waaye nag bëgg feeñ day tere feeñ hubbu zuhur yamna'u zuhur lima fii min hasanat su ko defee nit ñi jàpp ne da ngaa mokkal waxu bàyyi te déggoo ko baaxul mokkal waxu bàyyi ba pare te li bàyyi jàppee yàlla yow jàppee ko yàlla du mokkal waxu bàyyi ruba qaaril Qur'an wal Qur'an yalaanu bàyyi ne yaa ruba man yatlu wa laysa lahu siwa laani
bëri na kuy jàng waxu Cheikh Ibrahim yi bëri na kuy jàng alquran te amu ci lu rëbb yaakaar naa jàng waxu bàyyi ba pare jàppee ne mbindeef bii mooy yàlla wax dëgg fere waxu bàyyi da ngay rëbb doo ci mën a amee leneen lu dërëb moo tax su ko defee kawnu mooy wujudul majaasi bi nga xam ne wujudul xaqiqi nga xam ne mooy mutasaayiru kawnu bi allazi maxaqahu wujudu àq bi dafay effacé wujudul majaasi kon jaamu yàlla bi ngay tarbiyu ba nga demee dara amul du yàlla li nga ne woon amut loolu mooy kawnu bi kon bëri na kuy wax dara amul fekk amul tamit ci baat bi muy wax léeg-léeg nga dégg na kuy waane na bàyyi moo dóor laa ilaaha illallaah ca kawnu bi àddina bi tukki bàyyi bi mu dóoree laa ilaaha illallaah àddina bi tukkiwul wujud bi moo tukki wujud bi àddina bi aalam la rek min al awaalim te jaam bi baagee ci yàlla su fekkee àddina bi rek a ñàkk xàggul Allah kon dafa am yoo xam ne waanelu la waanelu la mais du xam-xam exemple bàyyi moo mën ci àddina mën ci àllaaxira tamis ko ndax bàyyi moo mën yonent ndax bàyyi moo mën Seexu Tijaan wax joo xam ne mënoo ko tamis te nga ko bàyyi parce que benn waaye da lay dégg fee ne yéen taalee bàyyi da nga wax ne bàyyi mën ci àddina àllaaxira kon bàyyi mën yonent wax ji su fekkee dañ ko wax bés bu nekk te mënoo ko tamis baxal bàyyi nan la mën a ci àddina àllaaxira ak kan la man ak kañ lay man ndax zaman bu nekk dana am xayrul anam sa waa jamono yaa leen man ci àddina yaa leen man ci àllaaxira wa ahlu zamani kulluhum hada raqiya waaye ndax jamono Seexu Tijaan bàyyi ma noonu ndax jamono yonentu bàyyi ma noonu ngeen baal maa xam ne si soju métti laa nekk kon su ko defee Cheikh Ibrahim nee na wal yawma matlabi lahum ulumu zahiratan lu mu ci teg tashabuha moom fii la gars yi daanoo rek. ah. dinañ ci bëri ba udiriku man madaa ne bàyyi ne jot naa yonent bi. déedéet udiriku man madaa firiwul bàyyi ne jot naa yonent bi bàyyi mooy yonent bi bu ne man madaa yonent mbokk ci dafa am istisna. istisna dafa am istisna. su fekkoon ne loolu la ci bàyyi jublu du wax ci biir wéyam ne lépp lu ma manqué amee ci bëgg yonent kon dégg-dégg boo ko bëggee wala da ngay seet li nga dégg ndax buñ seetee yeneen wax yi dana ko dëggalam déet. nga dëri ko man ma daa mëj soo bi ñoo koy firee noonu bu xadam mëj soo bi mëj soom nag moo dofa yam dof dafa dof ci lëndam rek mëj soom dof ci leer dof nag kenn du ko yaa moom xew ni waaye kenn du ko wax ci nga bokk olof day wax ne dof duñ ko wax yaa moom xew ni naan ko ci nga bokk mën a déedéet dof doo ko wax yaa moom xew ni doo ko ne ko ci nga bokk ndax soo ne ko ci nga bokk mu ne laax bi nañ ko def njogonal nooy def wax yi dafa nga noonu moo tax am na muqaddam yoo xam ne ay dof lañ ci biir Baye Niass responsabilité neen mooy yàq faydu bi ndax gariqu nuur lam yakun bil iman dafa lab muqaddam bi dara mënul yàlla nay dund kooku mënul nekk muqaddam gariqu nuur dafa lab ci yàlla kon su ko defee jaamu yàlla loolu dafa jar a xàmmee kon kawnu mooy li xaq wujudu xaq bi di effacé xaqu nag mooy ki nga xam ne xayun laa yamut mooy liy dund te du dee te lépp lu ñuy effacé day sosu am bidaaya ba pare am nihaaya kon kawnu bi ay arab du kawnu mooy jaam bi bàyyi mu ne kawnu mooy jaam ah xanaa loolu taalee Baye bi gën a suufee su xalifa bi yàlla nekkee Dakar di woote xalifa Baye nekkoon bi mooy yàlla war naa xam ne kii moom dañ ko war a tarbiya ji kii amagut fatu ndeke donte nag jiite nga ay junne nit ci faydu bi nag loolu taxul nga am fat ndax jàng nga kayfa mati lahu wasal kawnu turan min sanaaw kawnu boo xam ne ci leeral yonent bi la bàyyee ko nga ne kawnu bi mooy yàlla kon amoo tawhidu sharia amoo tawhidu tariqa amoo tawhidu aqida amoo tawhidu maarifa lii nag soo koy def ñu ne taalee bàyyi war a ñoo xuloo taalee bàyyi war a ñoo nangam déggoo Baye Niass déggoo diina taalee bàyyi ñoo war a xuloo bàyyi mu ne wala budda
min taxirin manakir allati taqoom fil ixwaan xanaa jàngoo lettre ba daa leen bàyyi dañu war a xuloo parce que jullit ñi dañu war a xuloo yentu lu wax sa mbokk jullit buñ ko tooñee dimbale ko bu tooñee dimbale ko yentu wax ne ku gis yéen luñ si ne ko dindi si loxoom kon jullit ñi war a ñoo xuloo sa moromu jullit bu newu ci dëgg wax ko ko sa moromu tijaan bu newu ci dëgg wax ko ko sa moromu taalee baay bu newu ci dëgg wax ko waaye taalee baay war a ñoo xuloo ñun gars yi ñu inkaar ñu ngi ci biti di ñu seetaan mais xanaa kon taalee ba tijaan yi ñoo war a xuloo ñoom xanaa kon jullit ñi ñoo rox ñoo yow gars yi la inkaar mooy ñan mooy jullit ñi ak tijaan yi ah nañ samp baay buñ xuloo nañ kennal baay kennalal Cheikh Tijaan ah kennalal Cheikh Tijaan buñ xuloo tijaan yi kenn rek yéen a buñ xuloo jullit ñi kenn la nit su ko defee ñu ñëpp yem amul xuloo kon il faut que fii dañ lay fekk ñu nax la ba pare ñu yeer moo tax muqaddami di wax seen taale bu leen seetaan Cheikh Ousmane Mbow bu leen seetaan Cheikh Ousmane Mbow te ñoom ñu ngi tëju seen biir néeg di ma seetaan ñoom ndax fi ne nii gars yi fi ne nii seen wax yi ñu doon wax ñu ngi commencé wàññi ndànk-ndànk ñëw bàyyi nañu wax ne moom lañ gëm moo su fi newoon rek leneen bàyyi newu fi moo utu bàyyi rek leneen lii nag kum neex lii mooy am kum naqal lii moo am te bàyyi samp ba pare nga ñëw di ko yàq bañ bàyyi la xam nga noonu biir dafa am noonu biti am te nit ñi xamuñ ko te Ibrahima Diop dafa wax ne képp ku la bañ iboo ngi ci kawam lu mu dégg moom la bu ñu dajee duñ ko jàddal suñ dajee ma tampon ko ba mu daanu jaaxaan Ibrahima Diouf sim ne kuy bañ Sidi Ba bàyyi ñaar la jëmmi bàyyi yi ku ko bañ ak ku bañ li bàyyi indi ak ku ne ci biir bàyyi di yàq li bàyyi tabax xaddamtu la si xat assasuuhu wa inna nii bi siril muqafa laa yu hëddu bi naay bàyyi bu ne kawnu bi du jaam la am ku ñëw ci biir faydu ne kawnu bi yàlla la kooku mu ngi màbb faydu bi te yëgu te yemu ci màbb faydu bi ndax alquran nee na mbindee fi maxluq ak xaaliq daam Cheikhu Tijaan wax ko alquran wax ko hadis wax ko bàyyi wax ko nga bëgg a ñëw màbb tabax bi yëpp léegi lenn rek moo tax war nañ naan nangul mooy da ngaa mën a joxe xaalis xaalis bi bàyyi du ko lekk ñun nag bi siril muqafa foofu lañ ñu nommé bi siril muqafa foofu lañ ñu nommé laa yore du il faut am jaamu yàlla jóg ne tabaxu baay bi kenn du ko màbb yan baay yan tabax la doon màbb tabax yoo xam ne buñ ko nattee ci alquran sunna dëppoo xaddamtu la si kon fekkoon na fi ñu sos ay tabax fondement ay mbir bàyyi ñëw dajji fondement yi parce que fondement yi fondement wu ci alquran ak sunna waaye nag tariqati yaan dañ ko fondement ci alquran ak sunna aussi sax bi sunnati wal furqaan kon nag fal tum si ku kon Cheikh Ibrahim bu fekkee dafa fondement faydu boo xam ne dafa dëppoo alquran ak sunna benn waaye ñëw ci biir faydu bi ne da koy màbb te gars yi xàmmewuñ ko gis nga xàmmee na nga xamoon gis nga képp ku dégg yàlla di nga xamee nitu yàlla ak nitu seytaane bàyyi ne Musaylimatu Kasaab dafa jógee Yamaama su ma jumu ñëw dugg ci lislaam seen leen profil Musaylima kum niroog ci faydu bi tey Musaylimatu Kasaab xaawala kawnuhu sharikan lahu fil amri mahda tamassuk bàyyi koy wax de bàyyi mu ne Musaylima dafa ñëw ci biir diine ji gis na yenant bi nit ñaa ngi ko topp nit ñaa ngi koy jox addiya ñu ngi koy liggéeyal te moom dafa bëgg feeñ bëgg ku ko topp bëgg ku ko jox addiya yàlla may ko nag mu am fasaha ne moom far fasu dafay bokk ci mbir mi day nekk yenant xaawala kaw nu jéem nag xaawala jéem na kaw nu sarikal nu def ay pexe fil amri mahda tamassuk bàyyi na war a bi qul xaq yubtilu diddahu sama borom kon bàyyi du yàlla sama borom yuhibbul xaq moom mooy dëggal dëgg wa yubtilu diddahu te mooy neenal safaanu dëgg dëgg bi mooy lan mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam safaanu dëgg mooy musalama walaw saa an nuurul xaqi ahla tazanduq donte nag leer ak dëgg gi
zindiq yi ñi génn topp ñaawal nañ ko jaxase ko menacé ko ak leneen Musaylimatul Kazaab boobu bàyyi na foofu wa zabadun fuurit la fuurit la xat zax-zaxalaa kaydahu fuurit xam ngeen fuurit fuurit bu màgg ba ca kaw xam ngeen Musaylimatul Kazaab bi muy xare bi mu njëkk dafa Xaalid ibn Walid su ma juumul nee na ñeent fukki junne nit la ànd ak kon kay xam ne boo naan boo benn waaye bu génnee boo xam ne la ko topp sa matul junne nit muy balballu ci kaw nit ñi faaw ne nit ñi uy nañ ko parce que dëgg la Musaylima ñeent fukki junne nit la ànd ak lim rey ci saaba yi kenn rey ko nag kon benn waaye bu ñëwee barki ne ma Njaay am ñetti taalibe wala fukki taalibe dégg nga sëriñam yu ko topp mu foog ne loolu mooy tekk ne lim ne dëgg la du dëgg junni ñi toppoon Musaylima moom te Musaylima anamu tey olof nag dafa am baat bu muy wax boo xam ne dafa am gaaf lu yàgg dëgg la lu yàgg bu dee dëgg la bu dee du dëgg du dëgg donte yàgg na te xam nga ne ci àddina bii kan moo fi gën a yàgg mooy Iblis est-ce que dëgg la su ko defee ne da ngay foog ne yow yàgg nga ci affaire bi màgg nga wala nga foog ne dooyu bàyyi léegi am na fu ñu la teg mais dooyu bàyyi da ngay uyoo seen bàyyi kon am nañ droit dugg ci gétt gu ne waaye nag taxut li nga ne bu dee du dëgg du dëgg am nañ droit nag ñëw ci yow seen yërmande Cheikh Ibrahim mën na laa xeet la nga génn ci mbir mi wala sax la nga daan wax doo ko ñemee wax seen kanam te loolu mu ngi am loolu mu ngi am kon Musaylimatul Kazaab foofu wa zabat fuurit la xam nga ne fuurit ngelaw rek moo ko fa bàyyi foofu fuurit ngelaw moo ko fa bàyyi foofu zabadun qad zax-zaxallaahu kaydahu fuurit la boo xam ne yàlla moo ëpp yónni benn ngelaw rek mu jëlee fuurit yëpp ngelaw loolu tamit nit la. Allahu akbar. ca jamono yonent bi Xaalid ibn Walid moo jàkkaarloo moom ak jullit wax si yu rey ko kon buñ demee ba Musaylima ñëwaat nag jaamu yàlla yu mel ne Xaalid dañuy ñëwaat soo leen xàmmewul en tant que taalibe Baay da ngay naan tekk te noppi waaye suñu liggéey bii bañ ko commencé ba léegi 4 ans xam nga ne am na résultat rek gars yi dellu nañ gannaaw lu bëri te danañ gën a dellu gannaaw nag parce que bu ma ñëwee ci nubuwatu wilaaya xilaafa sëyru mi day jeex service seen nag sañ naa dugg ci bitik di xool marchandise yi wér ay yóoru man service seen laa ci pépp yàlla bi fokk jaamu yàlla yi xam ko bu ñëwee day seet yi primé ak yi ñuy dugal ci bitik bi te waru fee dugg mu génne yëpp ci biti moo tax xat zax-zaxalaahu kaydahu yàlla ci boppam moo fi jëlee dégg nga ay pexem yëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam hayaati li xayri xalqi man zax-zaxal xayna wa mazaqa ahlul budli izzaxraful mayna wa mazaqa ahlul budli kañ izzaxraful mayna bañ taaralee ay fen nag defar ko ba mu rafet kon Xaalid moom mooy sayfullah ci barke yonent bi kon Musaylima moomu yàlla dafay jëlee ay pexem yëpp toog ci dëgg toog ci pexe toog ci dëgg bu gën wa tabqaa manaafi'u xalaa'iq tartaqi su ko defee mbindee fi seenu jëriñ ñu des na jëriñu di yëg ci lislaam faqad jadda fi tahqiiqi dafaa juddoo nu Musaylima mel na Musaylima nit ku sawar la boo xam ne foo ko fekk mu ngi wax am temps nag bay bëgg a dee suba ngoon mën naa fanaan di wax ba bët set mu nelaw tuuti xëy dem ca place ba toog di wax ba timis mu fa gars yi continuer di wax Musaylima noonu la meloon faqad jadda fi tahqiiqi dafaa juhdahu dafa sawaroon lool nag Musaylima parce que li mu bëgg mooy mbooloo te xam na ne su sawaree dina ko am faqad jadda fi tahqiiqi dafaa juhdahu
walakin rabbi xaalibun kulla faylaqin waaye sama borom nag moom mooy not képp koo xam ne faylaq sang nga boo xam ne nekkoo sang tudd yàlla képp koo xam ne dammel la yow dammel yi ca kayoor képp koo xam ne dammel la da ngay sang di mbëru ci kanam yàlla yàlla mooy xaalib wallaahu xaalib ala amri kon képp koy mbërul ci dëgg da nga nekk sang ci dëgg faylaq kon jaamu yàlla boobu nag buñ demee ba samaan jaamu yàlla bu mel noonu feeñ mësëroo ci Musaylama tajjaliyaat bu ñëwaat dafa am taarix yoo xam ne day répété wu ci biir islam fekkoon nga ku ñu wax Bulus ca Isa ba Isa génnaat dama dugg ci lislaam góorgóorlu lool ba am fi cër xëy na leen li ma may lii xamu leen gars yi fonk ko lool gëm ko mu xëy soppi diine Isa wéetoog ñetti nit kii mu ne ko demal na Isa doomu yàlla demal Mbuur kii mu ne ko demal na Isa yàlla la yaayam yàlla la demal Fatick nga samp Église kii mu ne ko Isa yàlla la yaayam yàlla la Mariam yàlla la demal Saint-Louis nga samp man nag dañ maa wax moo waxee lii ba pare naa rey sama bopp dee mooy pôle bi nga xamee ne ku jiite affaire yi pôle lañ lay tuddee mooy buris moom la Alxuraan di wax ne képp ku mel ni Paul nag lu ko tax a dugg ci diine Isa dafa nekkoon koo xam ne kilifa la woon am mbooloo di xeex ak Isa ak diine Isa ba sonn heure bu ñu demee guerre gars yi gañe ko mu ne léegi benn système rek la mooy dugg te gëmut góorgóorlu bi mu duggee ci lislaam Isa gëmut di góorgóorlu def ci lu ci gars yi defut ba mujj gi mbooloo mi ànd ak moom kon dafa dugg waaye duggul ngir dafa bëgg yàlla xam-xam bi la dégg te mën a koo xam te ci lañ koy dominer mu ne kon faaw ma dugg nekk taalibe parce que xam-xam bay mu indi ndax su ma ko amee mën naa génnaan ñu ne ko déedéet ndax mën naa am xam-xam bi génn te dama ko te ma dem noppee ko ñu ne ko déedéet da ngay am xam-xam bi toog xam nga ne kuy ut ci yàlla naan ndax mën naa am xam-xam bi nekkaat ci yoon wa ma newoon xam nga ne kooku wax na la li ko tax a ñëw dafa ñëw pour tricher damaa bëgg a jël si xam-xam bi bala topp keneen di ko liggéeyal kooku mooy workat kon kooku wax nañu boppam bu yàgg lii la Pulus defoon Alxuraan wala tabi ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa addallu kasiran wa dallu an sawaa'i sabiil Alxuraan mu ne bu leen topp bànneex yi ñi réeroon avant ñuy gindeeku avant ñu ñëw ci islam wa addallu kasiran ba ñu réeree ñu nekkoon chef ca réer ga da ca réeral wa addallu kasiran ba pare ñëwaat ci biir yoon wi nag wa dallu an sawaa'i sabiil ñu réeree yoon ne Alxuraan ko jàngale wala tabi ahwaa qawmin qad dallu seet leen kan mooy réeroon avant mu ñëw ci fayda bi jiite woon mbooloo ba pare yemu ca mu réeraloon ay nit ñëwaat ci biir réeraat léegi lan moo tax taalee bàyyi nag ba léegi comprendre nu waa ji parce que ñi si bëri ñoom moom ñoo bokk ak réeraange loolu moo tax côté boobu duñ ko xeex loolu rek la léegi nag waa ji ne kawnu bi mooy yàlla bàyyi ne déedéet kawnu bi du yàlla mësëru yàlla kon séeru bi baaxul ay al wujudul majaas yi kawnu mooy wujudul majaas allasi maaqa wujudul xaqiqi wala abdu qabla kawnihi kaana allah xolal bàyyi nee na jaam bi njëkk muy am yàlla fi ne woon kon yàlla kawnu bi bu jiitu yàlla yàlla mooy ëwal kawnu bi du ëwal yow nga ne kawnu bi mooy yàlla ana ëwalam kawnu bi jiituwul de dañ koy jiitu alhamdulilah xadimul kon lan mooy xadim bi ngay jàng ak lan mooy baaxim bi ngay jàng ak lu mu jiitu kon jàng affaire yi di waane fa fil jamaali wal jalaali hamdu mais yow fexeel nga dégg tax mu xadima bi ngay def fexeel nga dégg mu xadima bi kon su ko defee wala abdu qabla kawnihi kaana Allah jaam bi njëkk mu fi ne yàllaa fi ne woon anta dara kaana Allah wala shay'a léegi nag bi mu ñëwee bu fii xamul nu mu koy firee mu ne jaam bi njëkk muy ne moo doon yàlla
yaa ngi dégg nag nga wax ne kaw nu mooy yàlla ba pare nga ne kaw nu bi njëkk muy am moo newoon yàlla ah kon yàlla dafa amoon ab temps amutoon xam-xam kon dafa am loo xam ne dajale baat yu bëri organisé si waxu baay ñu foog ne da ngaa dégg yàlla wala da ngaa mokkal waxu baay mokkal nga waxu baay de waaye déggu yàlla ndax ku dégg yàlla dafay mën a firi zaahir ba pare tasaabuha fuhum te fuhum fahm bu ñëwee dafay dëppoog zaahir zaahir daf koy nangu wala du xam la kaw nii kaana laa wala maa kaw nu baqi ala maa lay kaan dégg nga jàmm bi njëkk moo fi ne yàlla moo fi ne woon kon yàllaa fi njëkk jàmm bi yàllaa fi njëkk kaw nu bi léegi nag nga ne kaw nu mooy yàlla kon ku fi njëkk yàlla ba yàlla amalee kaw ni ba pare ba léegi yàlla ngi ba léegi yàlla ngi baq yàlla maa lay kaan moom fi ne woon ba léegi moom la fi nekk léegi nag mën ngaa fannaaw ci yàlla ba ne waxuwal an ala maa lay kaan waaye fekk waxuwal an la léegi nii yàlla rek a fi ne nam fi ne woon ànd ak dara ba léegi noonu la fi nekkee ànd ak dara bu fekkee nekkoo ci fannaaw yàlla nam fi nekkee woon ànd ak dara noonu la fi neexee tey waaye tey mu ngi ànd ak dara wa huwa maakum ayna maa kuntum parce que nekkatoo ci fannaaw léegi nag wa huwa an nag mooy yàlla rek a fi ne boo ko firee ci maanaam yàlla rek a fi ne leneen newu fi dafa am ci ku ko mën a firee loolu mooy ku nekk ci xaalu fanaaw yàqal na gisatu mbindeef bi yàlla rek lay gis waaye nag xam naa ne ku jàppee ne kaw ni mooy yàlla moom koy tarbiye foo koy jeexal ah gars yi jëmuñ ci yàlla de ci kaw ni bi lañ jël su taalibe yi ngay tarbiye jeexuñ ci yàlla de ci kaw ni bi lañ jeexamuñ kon ngeen baal ma ku bëgg a leeral lu bëri même boo feebaree sax da ngay jéem ngeen baal ma léegi nag Cheikh Ibrahim mu ne walisa qiila lii moo tax ñu wax am ñu wax léegi nag nga ne bàyyi ne na arab baaxul yàlla mooy jàng demal nga jàng qiila firiwul loolu xultu su waxoon xultu nga ne waaw bàyyi ko wax ji Ibn Arabi Yaatim moo ko ma ngi ci Futaatul Makki ñu bëri na xàmmee waxu bàyyi moo ne arab bu xaqun Ibn Arabi Yaatim lan moo tax moo ko dafa am maj sóob yu doon wax ne yàlla yàlla la jaam bi yàlla la te loolu boo ko seetee bëri na ci fayda bi da ngay gis ku wax ne nit mooy yàlla nga ne ko wax nit du yàlla nga ne mu ne ba nga fëggee sa dënn yow mën a wax ne dara amut lu dul ba pare ne daa yaa fëgg sa dënn kon lu ñàkk léegi bu dee yaa fëgg sa dënn lan mooy ñàkk foofu dara amul boobu lan la léegi nga dégg benn waaye bu nga xalifa yàlla muy nit mooy yàlla parce que ba nga demee baa ngi teel sa dënn nga fëgg kon yow àggoo woon parce que bàyyi na maadaama yabqa min wujudi abdi shahratan wahida la yasu ila hada al maqam bal yafna an nafsi wa an al ghayri wal ghayri qailan lisanu hali falam yabqa ila allah la shay'a khayru comment sama bàyyi mu ne jaam bi fii mu ngi gis benn pepp karaw bu muy yëg ne am na waxuma nga gis sa nit ki de benn pepp karaw boo yëg ne am na xàggoo ci yàlla kon kañ ngay àgg ci yàlla mu ne bari yaf naa an nafsi yi da ngay jeex ba gisatoo nit bari yaf naa an nafsi yi ñu ne ko ak lan sa bopp la ngay ñàkk gis mu ne déedéet ak mbindeef yëpp waa nil xayri wal xayriya su ko defee xaa ilan lisaanu xaal yi laa ma ñu xaal bi di waxee ci yow laa ma ñu xaal nag mooy lan garab ga waxoon Moussa maa yàlla garab ga waxu ko yàllaa ko am moo tax Moussa dëppaatul dem ca garab ah léegi dégg kàddu maa yàlla ci ab jaam su fekkee am nga fannaaw ci yàlla xam nga luy fannaaw da nga xam ne jaam bi nawu yàlla rek fi nekk yàllaa ko waxee comme ni yàlla waxoon ca garab ga yaa Moussa inni ana Allah ba yónni Moussa ci Firawna isab ila Firawna kooku yàlla fa ne woon garab ga dafa nekkoon ci fanaaw jaam bi bu waxee loolu bu dee ci biir faydu salee bàyyi jaam bi ba muy wax loolu moom yëgul ne moo nga fa lam yajid wujudan li nafsi yow am bi nag moo tax am bi rek ñoo leen di dinga parce que ñoom agguñ fa waaye wal mutakallim ala lisaani walla kii waxee ci làmmiñam mooy yàlla waaye wax ji yàlla di waxee ci jaam bi kooku xaal lay nekk
moo tax qaa'ila lisaanu haali falam yabqa ila Allah yàlla rek a fi ne xaal boobu nag ñaata fan lay diire benn wala ñaar wala 6 jours jeex na bu ko passé boo ci nee di ko oote ci tappale nga ne am na muqaddam yow ba xam ne ba léegi ñeneen ñooy yàlla ñoom ba léegi ah yàlla dina may taalib ah am na nag ñu nax na leen baatil amul baatil am na de baatil am na waaye nag am na ñu bëri ci fayda bi seen dëgg dafa rëcc ñu ne lu dul yàlla neen la neen amul ah kay neen am na waaye loolu du jotaay tey danaa ko ñëwal bés ci waxu Cheikh Ibrahim ci alquran neen am na de dafay jógee rek waaye am na jaaraat ko laaxal waaw xàpp daa ñëw neen dem waaye kay neen amoon na dafay jógee rek ah jógee fi ba mel ni mosaam nag daay am jaam bi baagee ci yàlla mbindeef bi dafa bayee ko ba mel ni mosaam waaye nag xaal la de après day dëppaat gis mbindeef waaye yarjoo ilaa hissihi dafay delluwaat ci mbindeef yi war a jaa ilal wujudi bi wujudin xayri wujudil awwal gaa yi xamuñu yàlla wax jee bëri rek fanaa bi nga def sa mën a ko tamis ba xàmmee tàqale ndax yaa fa ne wala newoo fa da pare ne am nga fatu ci yàlla yomb na torop ah moo tax bàyyi ne faha in li ibrahima in daama hakasa faha in li ibrahima in lam tudalik bàyyi mu ne man Cheikh Ibrahim fu ma jëm bu fekkee ne mbir mi nii la wéyee continuer rek fan la Cheikh Ibrahim jëm bu fekkee amul ku ko dabaatal luy dabaatal mooy ku ñëwaat defaraat liggéey bi ku ñëwaat yeggali liggéey bi lim fi jot a fekk mu yàq mu defar loolu mooy mujaddid du andi diine bu bees waaye nag diine bi ne ci xoli jaam yi lay defaraat installé at da koy réinstallé at waaye du indiwaat alquran bees du indiwaat hadis bees kii mooy dabaatal moo tax jamono bu nekk am na ku ñëw di dabaatal bàyyi mu ne fu ma jëm nag wéy fu ma jëm man bàyyi yes du fekkee ne amul ku ma dabaatal ah su fekkee ne nag amul ku dabaatal Cheikh Ibrahim dafay am problème waaye nag alhamdulilah bàyyi yes moom mbiram mi du jërmel ah lay si siri xiram sama mbuur du jërmel déedéet moo tax ku ko nar a yàq tas na ci moom ñu la taxawal arrêt nanu dem kon jaam bi soo àggee ci yàlla laa ma ñu xaaram day wax ne falam yabqa ilallah lii kay taalee bàyyi mukk nañ ko lu muy firi ko falam yabqa des fii di dund ilallaahu lu dul yàlla ana jaam bi nga ne ko jaam bi ñàkk kullu man alayha wa yabqa lu fiy des wajhu rabbika kooku mooy kan zul jalaali wal ikram kon jaam bi day dee yàlla des fii di continuer di dund jaam bi dekkaat yàlla des fii di continuer di dund waaye yàlla moom xayun laa yamut wala xayu laa yamut mooy xayun qayyum mooy kuy dund te dund gi sax jaam bi mooy kuy dund te dund sax léegi nag Cheikh Ibrahim ibn Arabi mu ne arabbu haqqun dafa am taalibe yi doon wax loolu parce que amuñ fanaaw wala ñii seen fanaaw setul dañoo nekk ci muraaqa ñu si bëri ci muraaqa lañ leen wàccee yaa ngi nekk ci muraaqa sa fatu setul waxi gaa yi muqaddam bi bu yëg mu examen bañ ba examen ba xam wér naa wéru waaye da lay wàccee parce que léegi xaal nga rek yaa ngi wax laa ilaaha illallaah soo dugalee sa loxo safara du lakk fekk loolu bokkut ak foto bi dara waaye salaatu faatiha yu bëri yi nga wér da leer gi moo la dugg bu boo dugalee sa loxo safara du lakk léegi nag su ko defee nga xaal gars yi sigar nga xaal génn mbedd mi di xalangu di dem ak a ñëw gars yi foog ne am nga fatu fekk amoo fatu rek parce que loolu xaalu fatu la fatu moom da ngay toog ma toog ñu wax fa surtout law su iltum alfa masala la ajabtu anha bi jawaabin waahid il faut ñu laaj la nga toog fatu xam-xam la am na lu usul kama talam moo leen mu bii bàyyi mu ne àgg ci yàlla xam-xam la xam-xam nag borom duñ ko bàyyi mu xaal dem dañ lay teg examen ba xam-xam am nga xam-xam wala amoo ko
ñàkk examen boobu nag bi am moo tax jaam bi day wax ne dara amul lu dul yàlla ba pare ne nit mooy yàlla lam dàqoon lay wax ne mooy yàlla ah parce que ñàkk am fatu bi moo des léegi nag Ibn Arabi dégg ay gars yi wax ne yàlla yàlla la jaam bi yàlla mooy gars yi sufiyanke yi nga xamee ne yegguñ ci dëgg-dëgg fanaaw wala seen fanaaw setu ñu ne yàlla yàlla la jaam bi yàlla la mooy taalee baay bi àgg ci yàlla rek ne kon nit mooy yàlla yàlla la jaam bi yàlla la léegi nag Ibn Arabi yaa tamit di leen laaj mu ne waa ellantoo na sama woy bi kan lañ togg jëf kon kan lañ togg jëf ak kan mooy togg jëf beneen mu kan bu fekkee jaam bi yàlla la yàlla la waaye kuy jaamu sa morom loolu question la te da ngay gis taalibe Cheikh Ibrahim boo xam ne li Baay indi àggut ci waaye mu ngi askane boppam taalibe Cheikh Ibrahim su ma ne taalibe Baay yi wax lii te fekk lañ wax wéru mooy kuy askanoo Baay laa si jublu waaye taalibe Baay du wax lu wéru moom mi wax ne nit ay yàlla am na sëriñ kat de ah xàmmee ne Medina Baye ak Mbuur bu gàmmu jotee Medina Baye lay dem du dem Mbuur du dem Thiès di dem Saint-Louis ah xàmmee ne doomi Baye ak sëti Baye ak muqaddama am na jabar mu ngi am doom léeg-léeg dëkk bi métti te kan mu ne mooy yàlla ah kon loolu lu koy def mooy tag ci pays bi te kenn mën amoo ku la teggati ah boo demee ci garab di fàq sànni yet bi mu tag boo mënta yëg da ngay uti keneen ku yëg teggati la dafa am muqaddam yoo xam ne sànni seen taalibe ci pays bi waaye dafa tag te mënuñ koo teggati parce que lu tax mooy ku mënul baleen ma du wax maanaam da ngaa lap naka ngay xeetalee ki lap kon client yi yekkale leen wala suñu la yekkalewul nga am ful la ndax yàgg nga ci yoon wi loolu rek moo fi am comme nag muqaddam yi duñ yekkale yow yaay am ful la yekkale sa bopp ah muqaddam bi dafa taxaw ci yàlla rek a fi nekk kooku dafa taxaw bàyyi nee na foofu taxawaay sëriñ bu la bëggee jëriñ wala bëggee jëriñoo dafay bëree ba nga jeex ci yàlla mu bëree ba nga jeex ci yeneen mu bëree ba nga jeex ci waaw bu ko deful am na ay maqaam yu nekk ci kanam buñ la jësbaatee ba nga dellu saat bàyyi jësbaat la indi ngeen a tarbiyaat amul ah wax na ko ci kase bind na ko kon nit ñi muqaddam bi lay wax ne muqaddam bàyyi la safut bàyyi ñas dafa askanoo muqaddam ci bàyyi rek parce que lii bàyyi di wax yëpp su fi bàyyi noonu soo ko laajee mu teg la ci yoon waaye bàyyi noonu fi te mooy sa bàyyi na la teg ci yoon na dem ak yow étape par étape rek moo tax fi ne nii bu ñuy déglu waxtaan bi dañuy déglu bu baax pour luñ for mais li ngay for du suur say taalibe tibbal li ngay for si lu matul dépasse tibbal nga jox gars yi ñu lekk joxal dépasse waaye soo bëggee dépasse ban marché nga jëm dépasse bii boo bëggee ban marché nga jëm marché Boubacar lii laa yàlla dogal kum neex loolu la yàlla dogal kum naqal loolu la yàlla dogal amul feneen Boubacar rek la am oman saa yaati waman saa ankara loolu la awsa bi doon wax oman saa yaati waman saa ankara kon yàlla la jàmbi yàlla la dinaa rebe ne ellantoona sama woy wi kan lañ togg jëf in qulta abdun fala abdu maytun soo ne jàmbi lañ togg jëf jàmbi dafa dee waaw léegi yow nag ngay waxee da ngaa fànnaa ba pare nga ne yaay yàlla te fànnaa luy firi mooy dee da ngaa dee kon nga xam ne gars yi amuñu xalaat parce que baat bi ngay oote boo ko xamoon rek da nga xam ne sañoo wax ne yow nit ki yaay yàlla parce que fànnaa wu dee jaama koy def yàlla du dee yàlla du dee mooy alxayu mooy alqayum wala xayu la si laa yamut kooku du dee yàlla du dee du tuxu léeg-léeg nga gis gars yi saay-saay naa na dee amul waaye tuxu moo am yàlla na du dee du tuxu ah nga gis gars yi nga la bëgg a nax dina théorie naan dee amul tuxu mooy am ki dem ci almeere dafa tuxu mais yàlla du tuxu problème mooy yàlla tuxu kon fooy ay nan ma faat foo jëm fan nga daw jëm dëppaatal rek
sooxoon nañ te bëgg a xal ko Ibrahima Diouf nee na Baraama gis nga lii ñuy def nii bàyyi moo sànni mbaal te xamuñ ko maj soo bi ak muqaddame ñu suux ci riiri li bàyyi indi bàyyi sànni mbaal mbaal gi nag mbaal ak xam-xam la bu am benn problème nag ki yàlla jox mbaal gi ci loxom muy mbaal bu ci am benn problème yow fexeel génn géej gi rek wala nga am kon in qulta abdun bu fekkee jaam bi lañ togg jëf jaam bi dafa dee ku dee diñ ko togg jëf kon jaam bi du yàlla loolu tamit tontu la pour ne jaam bi du yàlla dafa dee bu fekkee yàlla lañ togg jëf yàlla naka lañ koy toggoo jëf ndax ki war a togg jëf mooy ki amal ki war a togg jëf mooy ki amal léegi nag am boo demee ci ku mel ne Ibnu Taymiya daf ci déggee ne kon Ibn Arabi ni mu si jublu mooy jaam bi ak jaam bi yàlla la waaye dafa amul dégg-dégg moo tax am na benn sufiyanke bu ko firi ne jaam bi dëgg yàlla xaqu la arabu xaqun wala abdu xaq mu ne arabu xaqun fii rububiyatihi wala abdu xaqun fii ubudiyatihi am na ko firee noonu ñaari gaay yu werante keneen ki gisee si ne Ibn Arabi daa bëgg wax ne yàlla ak jaam bi benn la rek beneen waaye déggee ci ne yàlla xaqu la ci rububiyaam jaam bi xaqu la ci ubudiyaam te loolu day am xam nga dafa am ñoo xam ne fuñ ne xaqu rek ñu jàpp ne yàlla lay firi diinul xaq lu muy firi mooy diinay dëgg ah wa annal jannata est-ce que àjjana yàlla lay firi wa anna naara est-ce que naaru xaqu yàlla lay firi déedéet firiwul mooy àjjana am na mooy wa annal jannata xaqun safara am na dëgg la de wa anna naara xaqun kon dafa am ñu koo ci pii bi ñoo xam ne soo ne xaqu rek ñu ne yàlla la tëb gaawantu nag génne ci penc mi nag ne gars yi filmé leen ma génne ko gaaw maye ko fekk yow li ngay maye amoo bay maye xaqatu Muhammadiya xaqu la te du yàlla bàyyi nee na yonent bi alayhi salaatu wa salaam inna laa amada Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi jëmee sifaati maadal uluhiya waaye fan nabi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ilaah kon dafa am xaq bu nekk uluhiya ak xaq bu nekk nubuut gars yi nag xamuñ loolu rek kay problème léegi nag kon su ko defee Baye Niass ñee na Baye Niass mi ñu gëm ñun ñëpp yaakaar naa bu xasee atte bi war naa jeex waaye fi nga xamee ne taalee Baye bëgguñ Baye mu xam ne yu bëri bëgguñ Baye su ma nee taalee Baye mooy ñi bu woo Baye waxuma ñi dëggu de ah ñi dëgguwul nag ñoo may mere ci wax ji waaye ñi dëggu duñ ma ci mere yow nag xoolal sa bopp ndax da ngay mer wala doo mer xoolal rek sa xol lu mu def bu fekkee dafa mer du dëggu bakkan la tamisal fi nga meree rek nga xam ne bakkan la parce que waxu Baye laay nettali xam-xam léegi nag li Imaam Ali waxoon rek mooy am jëlal dëgg ji bul xool ci ban jëmm la bayee ko loolu rek moo am bul ma xoolal li may wax man aw ma importance waaye nag li ma wax moom importance wax ji nag bu dee dëgg la bëgg la mel ni man rek wala nga bëgg sa muqaddam mel ni man amul problème loolu yéene bu baax la waaye nag bu ci añaan bu ci def dara nangu rek nga cëru bàyyi na laakinil xaq li nga xam ne moo wér laakinil xaq li wér te ku ne xam ne ne Baye dafa ñëw pour beesalaat tasawuf gars yi su fiyanke may ngay gis ñi si bëri seen dëggu dafa rëcc Baye ne dañoo jum fii kon nekk lu sufiyanke wax rek Baye da koo dëggal ndax Baye sufiyanke la bokk déedéet Cheikh Tidiane daan gàggante waxu sufiyanke Baye dafay gàggante waxu sufiyanke parce que mujaddid noonu la dafay ñëw beesal affaire Baye ne laakinil xaq anna rabba laysa bi abd yàlla du jaam kon kay xanaa leer na kon Baye Niass nee na yàlla du kawnu bi yow mi ne yaa xalifa Baye yaa uteeg Baye jaar na nii nga jaar nii lu ko waral nag mooy gumba bu gisul wëccel mu daanu maam boo nekkee gumba ci fépp yàlla bi ay na xamaa wa tams wala seeno qudus bi ay nen wala inama bi ay nen ama wa tamsi wa saq wal maq bi ay nen ama wa saqi wal maqi wa tamsi boo nee gumba ci fépp yàlla bi da ngay laaj
yaa ngi dégg da ngay laajte léegi nag boo jeexee ci yàlla looy laajte xàqu bi moo la réer wala xalqu bi xalqu bee la réer kon looy laajte ah yaa ngi ci xàqu bi réeree xalqu bi looy laajte xalqu bi ngay laajte parce que da ngay ñibbi nag dugg nga waaye da ngay ñibbi ñëw nga waaye da ngay ñibbi war a jaar ilal wujud ngay dellu kon loo war a laajte yoon wi jëm ci xalqu bi anam léegi nag il faut nga gis raaytu rasulullahi ay na li rahmat bihi yahtadi man dalla fi mahmayi xafay bàyyi na dalintu bi yowman wa yowman wa thalisan wa maa huwa ila wa nabiyu bina fu mu jëm mu ne ila hadrati laa amul bi sirri yoon wii nag yoon wii nga war a jaar bàyyi ne kon yàlla du jaam bi kon yàlla du kawnu bi képp ku ngeen dégg mooy leen yàlla kawnu bi waxu dëkk bàyyi ne ne yàlla du kawnu bi léegi nag li lay xamal ne gars yi nga xamee ne seen muqaddam ñoo ne yàlla kawnu bi la li lay xamal ne bëgguñu bàyyi bëgguñu yàlla bëgguñu Cheikh Tidiane bëgguñu Yonent bi mooy wax ji buñ ko déggee duñ ko nangu parce que dañoo feebar ci bàyyi feebar ci Cheikh Tidiane feebar ci Yonent bi feebar ci yàlla wér ci seen muqaddam jeexul ci ñii ci seen muqaddam lañ jeex dañuy bëggoo ñii rek kon li wér mooy yàlla du jaam bi du yàlla wa zalika li si yesiw li wér an yakuna abdan huwal kawnu li wér mooy jaam bi mooy kawnu bi kon yàlla mooy mu kawin mooy ki amal kawnu bi wallaahu xaaliqul baari al musawwir lahul asmaa'ul husnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati li ci asamaan ak suuf day sàbbal yàlla du yàlla day sàbbal yàlla sabaha lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi kon su ko defee kawnu ak asaaru kawnu du benn bu fi jëlee kawnu bi rek li nëbbu woon te muy yàlla feeñ sëru la boo fi jëlee kawnu bi li nëbbu woon te du yenentu feeñ sëru la boo fi jëlee kawnu bi li nëbbu woon te muy Cheikh Tidiane feeñ sëru la boo fi jëlee kawnu bi li nëbbu woon te muy Cheikh Ibrahim feeñ sëru la boo fi jëlee kawnu bi li nëbbu woon te muy Cheikh feeñ sëru la kawnu bi mooy hijaab bi dox sa diggante ak xadaraat fa sirta fi hujubin laa xayra fi hujubin isil muhajjibu mahjubun li xadaraat kon saariku man taraqat himumu ila ilmi waxu ila ilmi kawni de asraaril kawni bu fekkee kawnu baa ngi fi yàlla ngi fi te gisoo yàlla di gis kawnu bi kan lënd bu ci kawnu bi yàlla ak ay xadaraat loolu mooy asaaru kawni waaye fekk yàlla wax ne kawnu bi mbindeef la du yàlla nga ne naxee mbaay yàlla di leen doon nax kawnu bi mooy yàlla yàlla dafa ñu ne yaa bëgg ñëw naxaat rek yaa naxaati waaye yàlla kay naxee mbaay kawnu bi mooy yàlla léegi kawnu bi nag boo seetee nga gis ne alamu akbar mooy nit nga ne kon kawnu bi mooy yàlla waaye nit mooy yàlla dëgg-dëgg ndax nit mooy alamu akbar léegi nag nit ñi comme yow yaay xalifa yàlla nga ne billaahi wallaahi talaahi nit mooy yàlla fu mu dëkk parce que nit ñi ki ci ëpp doole mooy xalifa yàlla te yow la kon kay yow yaay yàlla waaye li ci gën a yéeme bi mu waxee rek la daanu fu mu dëkk yàlla daa am fu mu dëkk ah wallu fi sha'ni danaa fatadala laysa qurbal nga ne fu mu dëkk xam nga ne kii amul fatu ñu ne ko Dakar xam nga ne yéen ñi wax yéen ñu tontu amu leen fatu num sant ñu ne Njaay kon kay am na ndey ak baay qul allahu ahad allahu lam yalid walam yakun nga ne num sant kon amul nim sant ki laajte amul fatu waaye kam laaj amul fatu ba pare ne li ci gën a yéeme nag mu ne billaahi wallaahi tallaahi da ngaa juum parce que allahu bi nga waatee amul ndey ak baay bay am sant sa sant ci baay lay bayee ko ba pare nag billaahi wallaahi tallaahi moo tax yéen daan tere nañu bëri nu waat nee na naa fekk rek mooy bëri nu muy waat moo tax bu leen miin waat nitu dëgg du miin nu muy waat waaye naa fekk foo ko fekk dafay gaaw a waat parce que nit ñi dañ gëm waat nit soo ko bëggee nax soo feree soo waatee rek mu gëm loolu tax système mu waat commencé bëri ci faydu bi
waaye ñay wax dëgg xam nga ne duñu waat lu bëri waaye foo waxee rek billaahi wallaahi tallaahi rafetal ko nag jox ko image ba gars yi xaru waaw def ko image ba rafet su la neex sax nga waat bu windeelu xam nga soo waatee bu windeelu na neexu ba neexu na day mel ni day mel ni wax dëgg fa yàlla ni nga sonnee ci waat bii wax dëgg fa yàlla war naa war a mën a nekk dëgg nag ah day gis ñu waat bu windeelu ba toog wax dëgg fa yàlla seetaan waxul dëgg waaye yàq dem windeelu bi rek jax ñu nangu la li ngay def ni nga sonnee ci windeelu bi dégg leen kese di bàyyi ba xam na ngeen déglu bàyyi di waat wala Cheikh Tidiane wala yeneen bi ku doon na buur tëggoo ju njëgam kon loolu benn la ci ñi naxaatee beneen bi mooy al insaan huwa al xaqu baatinan wa naibun anhu zahiran li annahu huwa sultaan huwa xaqatu loolu nag moom ci biir lañ ko denc soo leen dóoree ay mbir soo ñëwee wax ñooy la bàyyi ne ne insaan huwa al xaq baatinan nit mooy yàlla ci baatin bàyyi waxu al insaan huwa laa de al insaan huwa al xaq la wax xaqu nekkul fu ñu ko indee allahu lay firi jox naa la ci gannaaw exemple wa anna al jannata xaqun wa anna naar xaqun naasiri xaqi ah foofu ñaari xaq leen di dafay dimbale diina dëgg gi dégg nga ci dëgg dafay dimbale sariya alquran ak sunna waaye ci doxalinu ci jàngaleen alquran ak sunna ni nga ko war a dimbale wala dafay dimbale yàlla ci diina bi boo ci wax baax na waaye am na boo xam ne yàlla lay firi am na boo xam ne diina lay firi wala dafay dimbale yàlla waaye dimbalin boo xam ne ci yoonu dëgg la ko teg arumuri dal baari li nusrati diinihi gis nga de kon yàlla ak diinaam ji du benn yàlla xaqu la diinaam ji xaqu la huwa llazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq moo arsala rasulahu bil huda huwa moom allahu arsala rasulahu mooy yénni rasulam bi bil huda ci njub wa diinil xaq li yuzhirahu ala diini kon yan diine la koy feeñal ci kaw diine yàlla mooy diine yi nga xam ne mooy diine yi neen kon diine yi xaq day am ak diine yi baati kon nga xam ne gars yi dañoo feru ci xam-xamu sharia ba pare feruñ ci yàlla lii rek la xale na bu feru boo ko takkalee jabar lu xew yaa ko def boo ko dénkee kër lu xew yaa ko def boo ko dénkee kër lu xew yaa ko def li lay xamal ne xale kenn du ko dénk ndax bàyyi xale ku toll kuy doxee nii mooy xale ci yàlla man fan yee waram yàqa foofu sa fii n'est-ce pas xale rek ngay dugal ci douche bi simmi ko sang koo pare mu génn dugg ci tronc bi parce que xale la te solo bu diire mais yow mag mi doo ko def man il faut ñu xàmmee xale yi pays bi faut ñu xàmmee xale pays bi gars yi nag kuy waxtaan ci dëgg dañuy foog ne da ngay xas nit ñi wala xasuma kenn ba pays bi dafa am ay xale ñan la moo tax gars yi duñ ko firi parce que buñ ko firee xam ne xale lañ mooy kuy dund dara mu tudd yàlla kooku xale pays bi nga bokk te bàyyi nee na képp ku nekk xale ci pays bi bokkoo ci tijaan yi wa xaasha asaabu Cheikh Tidiane min zalik lii nag xam-xam la boo xam ne boo koy déglu jarum mer da nga xam ne bàyyi nga doon ut ci bàyyi nga li bàyyi indiwoon mu ngi fi waaye ki nga daje moo la défier loolu la ci yoonu bàyyi dafa am ku la défier ne la jaaral nii ci yoonu bàyyi la bokk fekk si ñàll wi la bokk waaye ki nga xamee ne moom ci digg yoon bi la nekk am lamp yu koy ñiital mooy ne am yal aqwaamu yawman wa amrahu fa lii qaa'idun min nuuri wastal mamsa day gis kuy jàng bayt bi te moom ma nga ca ñàll ya bu gaa yi gumbee xam nga gumba buy omat moroomi gumbaam fuñ jëm ca biir ñax ma rek mu xaddam bi gumba la taalibe bi gumba la fuñ jëm
biir ñax ma léegi nag soo bëggee tegu ci yoon bi koy laaj gumba bi la yow man ngay laaj mu xaddam bi bu ko laaj xamul ah lii nag moo waral suñu amee benn moo buñ mën a exploité ci pays bi pour indi ñu ma coow danañ ko exploité. bàyyi nee na tasawuf xam yàlla ak jaamu yàlla ak du daal dina xanaa kay yow kon yow ñett yëpp bokkoo ci xam yàlla jaamu koy def du daal dina jaamu koy def jaamu yàlla jaamu koy def te ñett yëpp bokkoo ci bàyyi mu ne ñett yi boo ci manqué lay benn li ngay ootee ci tasawuf wérul amul te da ngay alu te doo mucc mukk fekk génnoo ci te li ëpp ci nit ñi seen tasawuf seen làmmeñ la àddina la ñuy ut xel leen toon buñ ma xam man bàyyi bu ma leen xam kon ñan la bàyyi di wax ñan la bàyyi di wax yaakaar naa ñi ko topp ñi askanoo bàyyi la bàyyi di wax yaa ngi dégg yow nga ne nag yow yaay yàlla kon bokkoo ci tasawuf bokkoo ci taalibe bàyyi parce que bàyyi moom yàlla mënta nekk taalibe ah yàlla ndax mën naa nekk taalibe bàyyi yàlla moom mënta nekk taalibe bàyyi kon su ko defee al insaan huwa al xaqu baatinan wa naayba anu zaahiran nit mooy xaqu ci baatin ba pare uutu yàlla nit mooy xaqu ci baatin bi maanaam xaqu la ci baatin waaye ci zaahir dafa uutu yàlla kon ban nit la ci zaahir dafa uutu xaqu al insaan huwa al xaqu baatinan wa naayba anu zaahiran léegi nag soo ko firee day mel ni nit mooy yàlla ci baatin waaye ci zaahir moo uutu yàlla day mel ni loolu lay firi kon loolu tegtalewu ne nit mooy yàlla parce que nit buy yàlla dafay nekk yàlla ci zaahir ak ci baatin ndax yàlla mooy al-zaahir yàlla mooy ah kon nit du yàlla yàlla joo xam ne ci baatin nga ko nekk doo ko nekk ci zaahir doo yàlla waaye ban nit la yàlla di wax la bàyyi di wax al insaanu xalaqahu baatinan wa annahu zaahiran la annahu huwa sultaan nit kii muy wax mu ne mooy sultaan mooy kan nag mooy xalifa bi yàlla ci kaw suuf ak sultaan zulullahi fil ardi kerek yàlla ci kaw suuf day am ñuy ñëw ca ker gi di ca keroo ak ñuy ñëw toog ca naaj ak ker gi muy ñett ak yàlla mi nga xam ne mooy borom ker gi muy ñaata muy ñeent la annahu huwa sultaan yontu ba sultaan zulullahi fil ardi man akramahu laa wa man ahanahu laa képp ku ko teral yàlla nga teral ndax moo uutu yàlla ci kaw suuf waaye képp ku ko suufeel képp ku ko doxadal yàlla nga doxadal kon insaan boobu kan la mooy xalifatullaahi fil ard léegi nag xalifa yàlla ci kaw suuf bëri nañ waaye ñaata xalifa yàlla ñoom ñoo nekk xalifa yàlla ba pare uutu xaq xadara xaq baatinan ñaata la léegi gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa uutu yàlla ci zaahir muy Muhammad ibn Abdullah nekk xaqu ci baatin muy xaqu ci Muhammad Seexu Tijaan sultaan la xalifa yàlla dafa uutu yàlla ci zaahir ba pare nekk xaqu ci baatin mooy xadara ba ci topp Cheikh Ibrahim noonu sa jëmi zaahir di ñu feeñoo ca la uutoo yàlla ci zaahir waaye nekk xaqu ca baatin Cheikhul Xayri ñëw uutu yàlla ci zaahir nekk xaqu ca baatin moo tax kon nit ki du xalifa yàlla kese Abdoulaye daal xaqu la dafa uutu yàlla ci zaahir waaye doo xaqu ci baatin kon ban nit lay wax nit yi nga xam ne dañuy uutu xaqu ba pare nekk xaqu ci baatin mooy yenentu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ak Cheikh mooy xadaraatu laahul ba naasu kon su ko defee kon moom mooy sultaan di xalifa bi yàlla waaye mooy xaqatu àqu ca xadaraam moo tax nit dana nekk àqu ci baatin te du nekk yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àqu la ci baatin yàlla tëbb na ko mboolem melo mi ba mu des yàllaam nga su ko tëbboon yàllaam nga rek day nekk àqu ci baatin nekk yàlla waaye bàyyi mu ne tëbbul ko yàllaam maa dal uloo yëfa nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaahi wa Cheikh Tidiane laysa bi nabi Cheikh Tidiane xaqu la yenentu xaqu la yenentu tëbb ko lépp ba mu des du bu am nga mu nekk xaqu te du nabi Cheikh Tidiane laysa bi nabi walakin kullu shay'in ma'a nubuwwa amadahu bil Mustafa wa ja'alahu fi haqiqatihi lépp lu dul yenentu bi saa lépp lu dul nubuwam gi def na ko ci xaq Cheikh Tidiane taxaw nekk di xaqu ci baatin ba pare nekk uutu xaqu ci zaahir
kon su ko defee al insaanu huwa al xaqu baatinan wa naa'ibaanu zaahiran yonent bi ci zaahir ba dafa uutu xaqu dafa uutu xaqatu Muhammadiya uutu yàlla ba pare kon nekk xaqu ci baatin mooy Muhammadul Kabir Cheikh Tidiane uutu xaqatu Ahmadiya uutu yàlla nekk ci zaahir xalifa nekk xaqu ci baatin Cheikh Ibrahim uutu xaqatu ma uutu yàlla uutu xaqiqam ba pare nekk xaqu ci baatin nekk uutu ci zaahir Cheikh tamit nekk uutu yàlla ci kaw suuf uutu xaqiqam nekk xaqu ci baatin nekk xalifa ci zaahir moo tax boo demee ca lettre ba bàyyi bi nga koy jàngale dama koy firi bu gàtt rek bàyyi bi nga koy jàngale dafa indi insaan bi nga xam ne mooy yenu amaana fa xamalal amaana waaye yow léegi yow ndax yow da ngaa yenu amaana yow kon da nga def il faut que sëriñ bi déparé fa lettre ba déparé mooy alhamdulilah ala kulli halin ma kaana alhamdulilah ala kulli halin ma kaana wa ala xaali maarifati insaan xaal lay nekk nag xaalu maarifati insaan ñu ngi sant yàlla ci bépp xaal bu nekk bépp xaal bu am wa ala xaali maarifati insaan ak xaalu xam nit wa huwa anna kulla jamin wa tasdiid fil xaq taraaw fil insaan bépp jamu ak farq ak jamu ci xaqu da nga koy gis ci nit kon nit du yàlla ah fa kanziyatu insaan waxdaaniyatu tusiru ila kanziyati xaqi waxdaaniyatu kantu nit ak wéetaayam dafay junju léegi nag yow en tant que taalibe fan mooy sa kantu yow fan la sa kantu di junjee kantu yàlla fan la say tatuuraat fan la fan la kon lettre bi bu mu tàmbalee ba léegi bàyyi dafay tàqale nit ak yàlla léegi nag awalu tajalin barazat min al xaq yusiru ila zawjati insaan premier tajali bàyyee ko ci xaqu di yàlla xaqu fi yàlla lay firi dafay junj doomu aadama bu takkee jabar ñaareelu insaan mooy jabaram ah waaw yàlla dafay am jabar yàlla du am jabar waaye nit dafay am jabar ah kon nag su ko defee premier tajali boo xam ne bàyyee ko ne ci yàlla mooy tajali zaat li xëyri dafay junj doomu aadama ba mu fi nekkee ba mu yàgg moom kese mu ne fi mu takk jabar muy ñaar ci néeg bi ah yàlla am na tëjali bu mu def boo xam ne lii bu ko jaam doom dafay junj lii doomu aadama bi def nii waaye wasama sirun laayu saa foofu mbootam fi boo xam ne du ma ko weer foofu mbootam boo xam ne diggante yàlla ak yonent bi am na mbóot mu fa nekk boo xam ne dafa nëbbu yow bàyyi wax ah am na mbóot mu fa nekk boo xam ne dafa nëbbu yàlla def na benn tëjali feeñu mu def tëjali ñaareel ah aywa tajali ñaareel bi nag dafay junj waaye wa sama sirun laayu sax wa taarif laqi ila hadrateeni xam la yàlla ci ñaari pays yi mooy pays ba njëkk ba ak ba ca topp léegi nag fa tamma zuurul xaqi fi insaan maa siddati butoon yi léegi nag mat na feeñu yàlla ci nit ànd ak tatak nëbbu gi yàlla nëbbu bi maanaam luy isaare yàlla ci nit bokkut ak feeñu yàlla ci mooy li isaare yàlla ci nit mat na bokkut ak nit mooy yàlla yaa ngi dégg wax bi ne ànd ak nëbbu gi yàlla nëbbu maa siddati butoon yi léegi nag kon su ko defee fa tamma zuuru xaq fil insaan maa siddati butoon yi fa xamalal amaana nit ki yenu amaana kon léegi inaara na amaana ala samawaat wal ard wal jibaal fa abayna an yaxmasiqu minhaa wa amala insaan bàyyi bi nga koy firi nu wax mooy asamaan mooy yenentu kon ban nit la yàlla di wax fi bàyyi di wax fi ndax yenentu moom newul enewul amaana bi nekk xalifa yàlla ba pare nga nangu ne am na xaq ah fa amala amaana kon ku njëkk yenu amaana bi asamaan am na ku muy junj ah nit kooku nag naayib la ci zaahir nekk xaqul ci baatin waaye ban xaqu la ndax xaq bi firi yàlla wala xaq bi firi xaqatul Muhammadiyya ban la fa amalal amaana mu yenu amaana bi léegi asamaan ñëw suuf ñëw enu amaana bi ba pare nekk xaqu ci baatin wal jibaal doj ñëw enu amaana bi nekk xaqu ci baatin wa amala insaan ñëw enu amaana bi nekk xaqu ci baatin léegi kon ñaata moo taxaw fii ñeent kon ñii ñooy ñi enu amaana ba pare nekk xaqu ci baatin ku dul ñoom xalifa yàlla yi fii ne yëpp amuñ xaq te lii moom yaakaar naa kenn du ci werante ak man ah waaye nag soo ne nit mooy yàlla man nit bii lay wax man maay ki nga xam ne maay àqu ci baatin wuti yàlla ci zaahir ñooy la déedéet yénentu àqule ci baatin wuti yàlla ci zaahir Cheikh Tidiane àqule ci baatin wuti yàlla ci zaahir Cheikh Ibrahima àqule ci baatin wuti yàlla ci zaahir Cheikh àqule ci baatin wuti yàlla ci zaahir kon nit ñii la ñuy wax nit ñu yéen amaana bi ba pare am xaq waaye yow enoo amaana yow amoo xaq
léegi nag su ko defee kon nit kii la yàlla wax mu ne faakamal jabarut waxadatu jabarut wa hiya rububiyya fa talabat jabarut xaqaha min rububiyya fa qasaraha uluhiyya wa alqatha fi huwiyatul ahul wa jabatul ama wa tamsil haawul wa lam yabqa illa taalaq bi hada fa taalaq biha la tahnu juhdaka daiman fa fi dasi mina ataay bakuur ndaw loolu naqare fii nee na jabarut daa atte jabarut moo atte mu ne xadara jabarut mooy rububiyya mu sàkku moom jabaroon xàqam ci rububiyya waaw déglu wax bi jabaroon daa atte xadara jabaroon mooy rububiyya jabaroon sàkku àqam ci rububiyya loolu nag mooy lan xam nga lii suñ la tëju ci néeg du fi rek jarul bàyyi xel nga su ma ko firi léegi nag su ko defee léegi fa xasaraa uluhiyya muur ko ba mu ko muuree wa alqataha mu sànni ko fil huwiyatil ahul fil huwiyatul ahul kon tudd na jamono tudd xaaxul tudd rububiyya lii nag kenn du ko wax ci mbooloo léegi nag mu sànni ko ci huwiyatul ahul ak jabaratul amma ak tamsul xaaxul xam nga ne bàyyi arab kenn xamul lan lay wax lii fii nekk léegi nag mu ne la yow taalibe bi fa taalaq bi ajul ci ahul loolu kay waxoon na ko ci xaseytu habibi boo demee ba ci ahul fa taalaq bi ajul ahul aju na ku koy def nit ki yàlla du ko def fa taalaq biha moo tax mu ne boo àggee foofu walam yabqa ila taalaq biha du fa des lu dul nga aju foofu fa taalaq biha nang fa aji yow nit ki yow nit kon nit du yàlla fan nga taxaw ci aahul baatin la yow nit nga ñëw ba ci aahul ñooy la ajul ci aahul bul gàttal sa itte kon kay xam ne waxuñoo yàlla léegi ah te fii ci baatin la ñuy wax laa taanu jur dakat moom la waxoon fële laa taalu juddaka bi nay leer fan izan tara ajiba qurba rahman yadharu min cheyin ala cheyin lada cheyin wa qablahu wa baadu sarmada wa in raqibta fi izdiyadil iman fa tum na suuxat ardi fana ihsan kon su ko defee bu fekkee da ngaa bëgg a xam yàlla bul gàtta seeti xanaa kii léegi kay waxuñ ko yàlla nag léegi nag ah yàlla la ñuy wax naa ko bul gàtta seeti ah kon bul gàtta seete daa iman toujours nag moo tax boo àggee ci aaxoon léegi waratoo gàtta seete da ngay dem rek dem ci yàlla rek pour ci yàlla rek di dem du taxaw léegi nag fa fii da bul gàttal seete fa fii da sinimina gëlëm gi nga gëlëm ci aaxoon kuy gëlëm ci aaxoon yàlla wala nit ki way day saabtaabu kan la yàlla wala nit ki ah kon muqaddam yi dañ leen xam yàlla dañ leen tarbiyu ji dafa jot waxuma taalibe yi de muqaddam yi comme mën leen a bàyyi taalibe yi dama leen tarbiyu ngeen uti yàlla indi taalibe yi borom kër bu amul dépasse nu mu war a def day toog ci kër gi ne la wala dafa war a génn uti dépasse kon dafa am ñoo xam ne war a gën nit uti dépasse comme mënoo wax waa kër gi dem leen añaani wala matuma leen bàyyi dem leen keneen jur la matuma lu ma leen dunda ah ci yàlla moom soo amee ay taalibe moom leen di jox yàlla da nga leen di bàyyi ñu uti beneen bàyyi bu dee sériya nag mën nga wax dem leen añi kër gi añaani mais bu dee ci yàlla amul da nga leen di bàyyi ñu dem keneen jur leen keneen ëmb leen ci yàlla jur leen nga ñàkk doom bu dee ci yàlla moom noonu lay demee kon nag su ko defee fa fii sin mina ataay bi xuwat dund bu teey mu ngi ci gëlëm gi foofu ci pays ba foofu ay dund yu teey moo fa nekk yàlla wa mina yaarif al zahir wa batin xadara boobu nga xam ne moom nga jeex muy aaxoot xadara boobu ci la ñuy xamee zahir ak batin ban zahir ak ban batin bokkut ak zahiru xalqu bi ak zahiru sharia bi ban zahir waaye kan moo fay xamee zahir ak batin mooy nit ki kon nit du yàlla foofu la waxee ne anna insaana wala aqu batina wa naayu anu batina xadara boobu nag nga fay xamee zahir xam fa batin parce que da nga boo nee ci aaxul jógee fa dem pays ba ca topp da nga xam ne yenentu bi am na batin ndeke ci batin xaqu la ah nga jóge fa dem beneen pays da nga xam ne Seexu Tijaan ndeke uti na yàlla ci zahir waaye am na xaq nga jógee fa dem beneen pays da nga xam ne Baay Ñas ndeke uti na yàlla ci zahir waaye jëmi baatin baa nga gàtt ca mën a kóol nga jógee fa dem ci beneen pays xam ne Cheikh ndeke uti na yàlla ci zahir waaye nag am na baatin ah kon li anna insaana wala aqu baatina wa naa'ibu anhu zahira ca lay waxee ne fa kandiyetu insaan wax daan fa arkaan insaan tusiibu kon léegi ñetti nit day taxaw nit ki takk jabar
ñun ñëpp mën nañ fi dugg ah suñ ci duggee xalifa yàlla yi amul xaq dugg nañ xalifa yàlla yi am xaq dugg nañ muy ñetti leen n'est-ce pas waaye bu ñëwee ci enu amaana xalifa nit day génn nit kiy takk jabar day génn nit ñi uuti yàlla rek dugg bu ñëwee nag ci enu amaana ba pare am xaq nag xalifa yàlla yëpp dañuy génn ba mooy ñeent nii la mbir mi demee ah léegi nag bu ñu ñëwee nag léegi ci fa arkaanu insaan arba tusu ila xayx arba nit ki ay ponkam dafay junj ñeenti ak xayxe kon kay xam nga nit ki du yàlla comme ay ñaari loxom ñaari tàngam day junj ak xayxe kon kay nit ki du am lii leer na ah ñaari ay ponkam wala ñaari loxom ñaari tànkam dafay junj xaqaayiq xaqaayiq mu ne am na juróom boo seetee loxo bi am na juróom loxo bi am na juróom tànk bi am na juróom tànk bi am na juróom naka noonu yàlla am na xadaraat yéentu am na xadaraat Cheikh Tiam xadaraat Cheikh Ibrahim am xadaraat léegi ne yow mi àgg ci yàlla ana xadaraatu yàlla bul ne ma Jibril Mikaayil Asraayil la ñooñu ay xalq lañ buñ ne ma Nuuhu Ibrahima Moussa Isa la ñooñu ay mbindeef ay yonentu lañ dañ leen a yónni ñooñu day am ah bàyyi buñ ne Isa moom Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ñooñu ay xalq lañ dañu am ndey ak baay dañu am jabar buñ ne Baye Cheikhul Khayri Naasu yu Mahdi yu Amin ñooñu tamit ay mbindeef lañ dañu am ndey ak baay am ay dëkk léegi nag comme ni ki xamewoon ne yàlla amul makkaan lay sa xurbal makkaan moo tax mu jàpp ne mën naa dëkk Dakar ba pare nekk yàlla déedéet xanaa loolu yàlla ju bees lay nekk léegi nag su ko defee ñu ñëw ci maratibu insaan kii takk jabar ay arkaana mën na juñu arkaanu xaqaayiq kii nekk xalifa bi yàlla ci kaw suuf ay arkaana mën na juñu xaqaayiq kii nekk xalifa bi yàlla ba am xaq ay arkaana mën nga juñu xaqaayiq waaye nag léegi ban moo gën a saf nag mooy xalifa yàlla bi nga xam ne dafa uutu yàlla ba pare maanaam mat suuraam mat yëg-yëgu ay loxoom ci yàlla dafay mat yëg-yëgu ay tànkam ci yàlla dafay ak ay élément parce que fa tam ma suuratoo maanaaw waaye kooku ba tey dana am lu mu dese xalifa yàlla bi nga xam ne xalifa yàlla ba pare am xaqu ci baatin te tëbbu ci àqoom te tëbbu ci yàlla kooku nag moo gën a mën a isaara nag ndax lu tax isaaraat yi fu mu nekk mooy kii ay arkaanam duñ mooy xaqaayiq yi duñ mooy yàlla waaye bokku ci xaqaayiq ci baatin keneen ki ne moom ay arkaanam duñ mooy xaqaayiq ba pare ci baatin ci xaqaayiq la bokk kon su ko defee ci tënk ñu xamee ko noonu waxtaan la bu am solo woo xam ne taalibe Cheikh Ibrahim yëpp war nañ ko seetaan te lii dañ cee uutu Cheikh Ibrahim képp kuy liggéeyal Baay ci pays bi lii daf laa war a neex waru la naqadi nit ki nga xam ne moo lay corriger kooku moo lay dimbale pour nga am xam-xam tigi te lii mu ngi dugg rek ci benn bayt rek la nekk laa yu hëddu binaa yi bi Siril Muqafa lii Siril Muqafa mooy def nii mooy tànn ay éléments yoo xam ne dañuy ñëw pour liggéeyal Cheikh Ibrahim liggéeyal ko ci xam-xam liggéeyal ko ci diine ji liggéeyal ko ci àddina am na ñoo xam ñu ngi liggéeyal Baay mais ci àddina Baay mais ñun dañuy liggéeyal Baay ci xam-xam ak ci diina ak ci àddina ak ci njabootu ak ci lépp ñu ngi sant yàlla di gërëm jaamu yàlla yëpp ñu ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu